nañ am fula fayda daal waaw fu mu kale nii dafa am mbër yoo xam ne yu bëri dañuy teg seen i conditions mais gannaaw bokkan comme li Bokar wax rek gis nga làmb booy ñëw dafa am ñoo xam ne dañuy taxaw ngir di bundu xatal ñoo xamante ni dañuy ñëw ngir investir seen xaalis te ñi koy def seen dërëm demul ci làmb ñi koy def ñoom làmb moo leen di fay ñoom ci làmb la ñuy amee mais ñoom jëluñu seen dërëm def ci làmb léegi nag bu fekkente ne amoo mat wala àndoog ñoo xamante ne ni mat nañ soit di nga perte sa xaalis wala nga reculer wala nga nangu chantage yi nga xamante ne nii ñoom moom lañ nekk di tegal làmb kenn moomu ko dafa manqué ay promoteur donc bu ñu gisee ay nit di daw di ñëw di investir seen xaalis ci làmb mais dañ leen a war a encourager mais souvent damay gis sax ñoo xam ne dañuy yëkkati nit di leen dóor ci kaw promoteur bi wala ñu naan kii kan moo nekk ci ginnaawam mais fii ku fi jóg am ku nekk sa ginnaaw mais loolu amul importance li am importance mooy li muy def ndax teg na ko ci yoon li am importance mooy ndax nekkul di utiliser mbëri loolu lañ war a lijjanti ndax am na importance li am importance mooy bu ñu signé contrat bi ba lépp jaar yoon ban explication lay jox nit ñi ci tournoi bi naka lay demee pour nit ñi xam yooyu lañ war a wax mais kan moo nekk ci ginnaawam ak kii fu mu jógee yooyu yëpp amul benn importance quoi incha allah donc xaar na loolu le 1er septembre mais entre temps si semaine bi moom dinaa fexe au moins ñu am benn membre si li nga xam ne mooy structure Igboasi bi mu ñëw toog fi waxtaan ak ñun beneen information bi ñu ne le combat Thiatou Daouda Fall ne les négociations yi daal dafa kale fu mu toll nii nee nañu waa camp Petit Lo ñoom d'accord ñu mais waa camp Thiatou Daouda Fall surtout seen benn mag un membre influent nee na moom àndul si combat bi moo tax négociation yi xaw a kale àndul si combat bi bëggul combat bi am waaw loolu tam c'est normal loolu moom yàgg na si la joxe vétoom daal ne daal Petit Lo ku saf sàpp la waaw xam nga nag Thiatou Daouda Fall aussi par rapport ak li mu jógee aussi année balance jóge ci défaite bon combat mag am na neex ku ne gis na li fa xew mu ñëwaat diggante ak Moussa Ndoye kon ba bëgg a relancer wu peut-être aussi dinañ xool peut-être ba xamu fan ban yoon moo waaw posé mais sinon moom Petit Lo ku ne xam ne combat amateur la combat bu neex la combat bu jaadu la ñoom ñaar tolloo nañ ci dayo tolloo nañ ci lépp war nañ mën a bëri mu nekk combat bu neex mais làmb aussi malheureusement day toll foo xamante ni tey gars yi li Adama Diouf wax rek gars yi souvent dañuy xool lu nooy xalal yoon bi loolu aussi mooy tax tey mbër yu bëri boo gisee seen carrière di sooxe nii looloo koy waral tey mais même risque la mais loolooy combat parce que combat aussi loolu moo koy neexal combat balaa muy neex mu nekk combat risque nekk ay combat jànq mais boo fa naree bàyyi say morom di bëri ay grand frère ñu lay daan aussi wala say nijaay loolu aussi amul sens loolu aussi neexalu làmb tey Thiatou Daouda Fall tey pour man tey il est jeune tey champion la def na ay preuve am ci làmb ba làmb bàyyi ko xel tey nga ñëw bëri ay combat defi tey mais Balla Gaye de loolu la daan def Modou Lo loolu la daan def Eumeu Sène loolu la daan def ñoom ñëpp tey dañ bëri ay combat defi ay combat jànq ay combat yu métti ñi nga xam ne lii ay combat der la si mais ay léegi grand li ma métti mooy ay xale yu ndaw ngay gis moins de 30 ans bëgg a bëri pas yoo xamante sa waay am nañ 40 ans 50 ans kay vraiment loolu aussi vraiment nekkatul sport tey boo gisee tey ay MMA ay boxe tey ñuy peser muy nekk nit ki doo ko ëppee sax 4 kilos ngeen di bokk même poids loolu moo koy waral pour maanaam tey pour que vous puissiez partir à chance égale mooy maanaam tey ngeen tolloo lépp du ñu ne kii moo mën mais lamb da ngay taxaw nga xam ne kii moo mën lamb day taxaw mu leer à 90% kii moo mën wala kii day daan kii vraiment loolu nekkatul sport te lamb ji tey business bi dafa ko bëgg a yàq tey business bi maanaam aspect business bi dafa mën a yàq aspect sportifu lamb tey Thiatou Daouda Fall Petit Lo tey ku ne xam ne boo ko tëggoon tey combat bu neex la mën nga tëgg combat noonu sax combat Thiatou Daouda Fall gën ko neex gën ko fees kon loolu pour man tey combat bu jaadu la selon toi lan la Thiatou Daouda Fall Petit Lo loo si wax waaw combat quand géej waaye dañu xaw a réticent waaw xam nga làmb moom kenn ku nekk yaay xool li la arrangé mais bu dee logique rek làmb ju jaadu la làmb joo xam ne nii àdduna ñoo ko soxla ba pare te ku ko tëgg tamit doo perte mais tamit xam nga làmb tànn bi moo bëri comme kuy jaay xar quoi comme jula da ngay gis koo xam ne ñaar ñoom dañoo war a bëre kii di bañ kii te loolu dafa logique pour ñu bëre te combat boobu pour man ku si daan sax da ngay am mérite pour bëre ñenn ñi quoi waaw pour man loolu laa gëm si làmb quoi foog ñoom ñu bëreel seen biir sinon tamit munu da ngay dem bëreel ñu jox la mag mu daan la da ngay wàññeeku waar rek loolu du làmb quoi làmb gis Thiatou Daouda Fall war na mën a moytu Petit Lo non gisuma lu mu koy moytoo ndax mun na bëre te ñeme na te tamit mu ngi entraîné da di nekk combat bam ne nag combat bu danger si li mu jóge moom bu danger di am si kii la Thiatou Daouda Fall na dafa jóge si défaite bëgg a relancer carrière kii nekk si dynamique de victoire du yomb quoi du yomb nag mais nag man day ku nekk sa loolu nga xam ne moo la arrangé yow yaay xool tamit magam tamit xam na ne moo gën a xam produit moo gën a xam lu nga xam ne moom la làmb laaj si rakkam mais da wax dëgg yàlla bu dee fay nañ ko lu ko jaral ci kase war naa mën a bëre Petit Lo ndax góoma ne Petit Lo ëppale na ko dara si làmb jëm naa ne Thiatou Daouda Fall mun na bëre ñeme na
te lépp làmb mu ngi si moom mais Petit Lo tamit guddi yi ñu toll képp ku koy jël tamit da nga ko xoolaat si lancé bu mu nekk la quoi te am na confiance si boppam mun na bëre ñu lu làmb laaj tamit mu ngi koy def kon tamit ñoom ñoo xam daal seen mbóot daal ñoom ñoo ko xam ba na mu jël waa camp Guèye la war nañu réticent wala hésiter mais xam nga dañu amul yaakaar ne mën nañu daan Petit Lo. dañu amul yaakaar oui parce que dellu ginnaaw saa bu amee rek ci benn camp bi mooy que ne amoo yaakaar ne mën nga daan Petit Lo mais tey li gën a gaaw ci génnee xale làmb mooy xale buy bëreeg mag waaw bu la mag daanee ñaari yoon da ngay génn làmb ji parce que ñi lay daan waruñu laa magee 10 ans mais bëreeg koo xam ne magee na la 10 ans wala magee na la lum la mën a juree mais kooku bu la daanee rapidement pour nga génn làmb dafay yomb parce que tey Thiatou Daouda Fall xale la amagul dara loo xamante ni nii war na ko perte ci làmb xale la mu ngi ci yoonam mën na bëre am na doole bu góorgóorloo fi ñuy dégg ay moromam dañ ko fay dégg mais làmb amut lu yomb Iba Kane ku bëgg lu yomb da ngay bàyyi làmb nga dem xooli leneen Eumeu Sène bi muy jël Lac de Guiers dafa fekk mu am problème ak Boul Falé génn créé équilibre bu ñuy tuddee taay sunga dem bëreeg Lac de Guiers daan ko te boobu la jafe-jafe yi gën a tar donc mbër ak jafe-jafe ñoo ànd làmb amut lu yomb donc bu fekkee nag da nga nekk si làmb di taamu ñooy bëreel wala ngay taamu ne fii laay jaar moo gën a nooy non pour nga def carrière du yomb pour nga def carrière du yomb donc mbëri tamit nañu xoolaat loolu bu baax xam ne tey am na combat yoo xam ne ay combat amateur la amateur yi ñoo koy bëgg combat yooyu daan dem la ñaari xale nag boo leen boole faw kenn dem ki si des topp si loolu moo mos di am ci làmb waaw donc li ñu wax rek mooy na mbëri gën a am courage quoi Thiatou Daouda Fall Petit Lo loo si wax waa kër Guédiawaye da xaw ñu sawal waaw man de su ma doon jox risque bi fan la gën a féetee si Petit Lo laa koy jox lu tax sa gars yi day waaw ndax Thiatou Daouda Fall dafa jógee si 2 défaites Petit Lo nekk si dynamique victoire tey Thiatou Daouda Fall bu risqué woon bëreeg moom daan ko maanaam fépp fu Petit Lo taxawoon ci lam moom moo fay def bu njëkk nag mbër mi nga xam ne moo doon daan moo doon jël risque bañ a joxe sens mais kooku bu demee ba bëgg a joxe sens kon jàmbaar wàññeeku na te mbër yi dama bëgg ñu calcul benn affaire nañ bàyyi di déglu ñi xamul làmb chaque jour booy déglu ki xamul làmb billaahi fii ngay toog màgget bëre ba dee te doo am xaalis Thiatou Daouda Fall tey fi mu toll nii ak capacité am ak dooleem bu nekkee ne nangu na di déglu te bëggul ku ko jëy mbër mënu koo daan ndax lii Petit Lo di bëri loolu lay bëri Petit Lo laa gën a nangul ci àdduna moment yi toll nii Petit Lo bëre bi muy bëre moo ma gën a neex fulla gi mu am moo ma gën a neex entraînement sa boo ko gisee loo teg day ñëw teg ci bakkanam Petit Lo maanaam Modou Lo mooy sama papa rek dawul de mais dafa gën a bugg maanaam dafa gën a bugg Modou Lo mbir mi bëre bi muy def dëgg la mais Thiatou Daouda Fall tey daan Petit Lo fan la ko mën a yóbbu day fayaat lépp lu mu mës a def ci àdduna xam nga moo tax àdduna saa su bëggee dégg-dégg rek moo tax wax ci lambu yombatu waaw ndax ñi ko xam ñoo bëri moom daal nan na ko jël rek amul la de incha allah donc lañu leen toppal combat boobu diggante Petit Lo ak ki nga xam ne moom mooy Thiatou Daouda Fall donc sans plus tarder li nga xam ne moom mooy Pape Bouba ñu dem suñu beneen rubrique muy li nga xam ne muy débat du jour Pape Bouba jëngal amul Pape Bouba kay enchaîné rek moo gën xam naa ne moom day nelaw ci biir réseau bi waaw bon merci donc Boucar ñu dem nag suñu premier sujet muy li nga xam ne moom mooy Lutte TV si bu war a am le 19 septembre damay samp nag chroniqueurs yi laay taxaw parce que ay ñetti chroniqueurs yi nga xam ne ñoom tamit dañu bëgg jël li nga xam ne moom mooy raaya bi muy trophée bi mais coow li bari na turu Abou Fiw mu ngi génn Fadam ñoom docteur Jules ñoom Assane Cissé bari nañu mais yéen selon vous Cheikh Fall laay nga ko commencé qui est le meilleur chroniqueur ren si saison bi waaw dëgg la yàlla bëgg rek moom Abou Fiw laa koy jox mérité na ko quoi lu tax maanaam dafa wax loo xam nga tey jii nii bëri na ñoo xam dañuy wax si làmb mais dañuy bàyyi ba làmb jàll ñu doog a génne vidéo wala dara mais Abou Fiw lu mu lay wax si làmb yëpp maanaam buñ bëree ba pare da ngay gis loolu quoi su dee dëgg la yàlla bëgg mais à part Abou Fiw man sama bopp laa siy teg yow sama bopp laa siy teg quoi lu tax dëgg la yàlla bëgg bu la neexoon sa njëkkee sa bopp mën naa ma njëkkee sama bopp du ma njëkkee sama bopp par respect quoi bu la neexoon sa njëkkee sa bopp neexoon ma njëkkee sama bopp mais dama xam naa moo tax samay vidéo yëpp mën naa leen koo tegal envoyé ngeen xool combat yi ma analyser yëpp ni ma ko waxee même chose la demee
léegi Modou Lo Sa Thiès lan nga si waxoon. Modou Lo Sa Thiès dama ne Modou Lo Sa Thiès bu ñu bëree benn song la su ko Modou Lo su Sa Thiès doxee si kaw Modou Lo taxaw bu ko fa fekkee bu ko songee da koy daan benn jël lay doon loolu dama ko boobu Casamance laa bu ñu génnee vidéo li nga wax nii moo demee la wala Saaka Jor sax mu ngi may dégg Saaka Jor ay vocal laa ko tegal bu làmb jeex dana booy yow xanaa da ngay seetaan làmb yi amaat sëriñ moo la koy wan mbay guy gi ñang baala même chose la de guerre presse même chose booy ñaar rek même chose mu ngi si nekkul loo xam dama koy inventé man ba ma dalee ñëw fii ba tey fii laa ko waxee ba ma dalee ñëw fii ba tey même Pokola Talfa même Ama Baldé Franc même fils de Balla Diène Kaïré man comme musuma wax combat te ñëwul mais nag respect quoi mais Abo Fiw xam na moo tax moo wax ne moom mooy numéro 1 xëy na moom tur bu ma man aw ma ko li muy feeñu ma ko mais à part Abo Fiw kenn gënu maa wax si làmb yi fi xew nii ñii ñu peese vidéo yi moom du nekkul loo xam dama koy wax nii di inventé vidéo yaa ngi fi yëpp ñoo ngi fi mais Abo Fiw mérité na ko ba pare si yaram si dalam ak si respect ak maanaam si sport lay wax waaw loolu moo tax ma ne moom mooy numéro 1 à part ça doo ko dégg mu dugg si détail doo ko dégg lu dul si làmb lay wax te loolu dañ ko war a féliciter ba ñeneen ñi nga xam dañuy wax si làmb ñuy wax ci sport kese maanaam Abo Fiw dañ ko war a yëkkati ñëpp ñu bàyyi xel maanaam képp ku yor micro di wax ngay reporter ngay analyse da ngaa war a wax loo xam day jariñ nit ñi loo xam ne nit ñi dañ ciy tirer leçon lu baax mais pour man ku ne nag ana da ngay chronique ba pare chronique genre atte la te atte amul parparloo même bu ma bokkoon ak yow ndey ak baay moom moo la farale bu ma la ñaanalee ba pare damay wax lu ma gis ci sa morom ci ñi ngay bëree loolu mooy analyse te atte moom daa war a équilibre mais atte jéngee côté loolu du atte loolu far la waaw d'accord mais yow daal Abo Fiw nga gis à part Abo Fiw man la yow la moom Cheikh Fall Ibou Ndiaye chroniqueur bi coow li bari na waaw coow li bari na comme ni muy demee saa su nekk rek waaw parce que tamit milieu bi ñu nekk moo nekk milieu coow quoi